salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaankatu Annaba TV ñëwaat neen ak yéen ci yeneen i mbir yi nga xam ne WhatsApp indiwaat na ko ci application bi. balaa ñuy dugg ci leçon bi rek incha allah dañuy lay bàyyee xel bu fekkente ne bii mooy yoon bu njëkk ngay seetaan Annaba TV bësal bouton boobu noonu ci suuf muy subscribe bouton abonné ci chaîne bi pour lépp loo xamante ne mooy vidéo ñëwal la ci saa bu nekk. bul fàtte tamit di j'aimer vidéo yi, bul fàtte tamit di partager vidéo yi ci sa mbokk yi nga xam ne ñëpp jot ci incha allah. mbokk yi WhatsApp lu bees lim yokk ci application bi incha allah moom la ñuy ñëw gis léegi ñu ne génn. comme niñ ko xamee woon mbokk yi bu njëkk dañ daan utiliser audio bi, appareil audio bi pour ñuy def audio. donc da ngay gis ne suñu bëggee def audio ay lu mat ay 1 minute wala 2 minutes da ngay gis ne dañ koy téye ba mu yàgg seen loxo yi commencé di xasan wala muy metti wala leneen. incha allah WhatsApp yombalal nañu léegi mbir bi nu mu ko yombalee mooy léegi par exemple boo bëggee def benn audio nii mun nga xëcc ba bu matee 2 secondes rek nga yéegal ko ci kaw kele audio bi fi mu ne nii audio bi mu ngi nii di dem incha allah bu matee rek da ngay bës bouton bi mu envoyé ko comme ni ngeen koy gisee nii. donc dootoo nekk fii léegi di téye audio bi wala di xaar, da ngay téye rek bu fekkente ne dem na ba 2 secondes rek nga yéegal sa loxo ci kaw nga gis mu audio bi di kii. boo demee ba bëgg annuler audio bi tamit touche annuler bàyyi ni nga annuler audio bi mu kii. kon nag mbokk bi li yombal la boo xamante ne WhatsApp moo ko yokk ci ci application bi. mbokk bu fekkee jënd nga ci vidéo bi partager vidéo yi, abonné ci chaîne bi pour yeneen i vidéo ñëwaat ak yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.